وعلم خمننا أنه نكمم سني برب لو خلاهم ولن باي والمي باي والنيني نيني نكسي برلم وذلك لتركوا يا الله خمننا سباي والنيني وعلن معنا سبب لولن لو خلاهم ولن باي والبرني بني السبب وذلك لرنيا كنا تركوا لنا باي العمل جف احتمالا غير سكنكم على الأزل فأخرين ينين وراء أمن كذا أزل فأخال يالا داري وإن رحمة الله نكير من يالا خريب ويجغل من المحسنين تكيس ويرفة البربق نيني مانا نيني سببن كل شيء ببمير يستند دير من برما إلى المشي أجمسي تشوبر يالا ndax li anna wuqwa naka tabbi mbiri di am malam yasa to sobu yalla lola mu hal dafa jom ngay japp na lo am rek yalla moko dogal walaysa tastanidu deet ñuy wëru ye ñom ila shay'in jëm ci dara lulul ci yalla rubbama barina dallahum taktal len al adabu teggin ñom nit yalla yi ala tarki talab ñu bayyi di ñaan yalla ihtimadan ngir sukkuna ko ala khismatihi si seddel ak yalla wal istiqalan ak di soxlo bi zikrihi di sikar di tuddu yalla an mas'ala walif ñukay laaj innama yuzakkaru naka ka xamne mu ngi tuddu suñu borom man ka xana ya jusu alayhi dafna dagan ci mom ikhfal sagal way wa inma yunaba mu yela mom yalla man ka xone yim ko no dafna japp dal minum su mom al ihmal ak nenal wurudul faqa rot ñakki ahyadul muridina moy fetu talibe yi am ñawna su ñakki ci lañu gëna am contante ndax rubbama wajadta barina bo fekke minal mazid dukke sen ndolal fil faqasi ñak ma la tajidu lo xamne do ko fekk yow fi sawmin su koor wa salatin ak julli bari na bo ñakke na sa xel di delaw ci yalla so julli wara di wor sax do tew lo nona al faqatu ñak gi bustul mawahib moy talalu may gi iza aratta bo namme wurudal mawahib ratuk may alayka si yow sahih na nga wëral ngay firé al faqra sa ñak moy bo wëral bo bëgge yalla feñal may yi ci yow wëral ak sa ñak wal faqatin ak ñak la day ka fas yow ndax suñu borom mo ne innamas sadaqatu naka sarah lil fuqara ñen way ñak ñi tahaqqaq na nga dëggal ngay firé bi aw safi ka sa melo moy yow nit ki dëggalal sa melo nek gu nga nek jam yummi de ka yalla tebb la bi awsafihi si melam mom suñu borom ta haqq na nga deug yow nit ki bi zulika si sa toroxte nga feñal yalla man jambu doydi la yummi dika mu teub la mom yalla bi izzihi si tebe nga mo yalla soko feñale won ko naka man jam kessela rek mom mu teub la mana si tebe nga ta haqq na nga deugal bi ajzika sak lotu yow nit ki yummi duka yalla teub la bi qudratihi si katanam soko feñale naka man dal ku lotu la mu debbu la kat ta haqq na nga deggal bi dahfi kasak doedi yummi dika yalla tebbu la bi hawdihi si katanam wa quwwati ak katanam rubbama ruziqa barina bumna wërsegalé mom yalla al karama wala barina nit ki di def ay karama yalla wërsegal ko ko ta fekk mom si bopam mu nek si bok sa nga xamna man lam takmal mana man ka xana lam takmalu matul lo di kenyal al istiqama am njub mo do nakuy def karama ta fek mom jubut min alama bokone si mandarga iqamati al haqq saxu yalla may deug haqq fofu do ko fi re deug yalla ngay wax ndax yalla mom su bop moy deug mo dama na min alamati iqamati al haqq bokone si mandarga saxu yalla lakad la ñeen fi shay'in ci mbir idamuhu moy musaxal ko nit ki mbir mo nek li ci dox rek musax jappal na yalla mo ci mbir ma iyaka salola fi iyaka do ko fi re ma lay denk wala ma lay watandiko lo
danan iyaka san lola fi samana simbirma ma hasul nataaj amak andak amu resulta simbirmu mu ngay def man ka hana abara da ka wax lo lutax muy wax moy min bisati ihsanihi talalu rafatam moy ka hana mom lutax muy wax dafa gis na mom nit ku bax la motax muy wax wala ka hana mom lutax muy wax dafa jappale mom dafa bok ci askan bo xamne askanu diine la motax muy wax wala ko xamne lutax muy wax moy lenen waye kep ko xamne yi mo kay wax lo mom jëmmi wax ja yalla taxut asmatahu danaka nopilo al izaatu ak nyaawal moy day jek jek rek yalla tek ben natum nopi waye nak man ka xamne nak abara day wax min bisati ihsanillahi tukki si talalu yalla ilayhi jëm ci mom motax mu ne kep ko xamne nak day wax min bisati ihsanillahi tukki si rafatalu suñu borom ilay jëm ci yow koku lam yasmut duko nopilo iza asaa bu ñaawale moy nit ki ci day wax mana si ne mom day wax ta yalla tax même su jekku won jek tarxi ci wax jax du tax mu nopi tasbiqu defna jitu anwarul hukama leeru nit yalla yi aqwaluhum sen wax nit yalla yi sen leer yi mo jitu sen wax yi fa haythu sara faswahna mujina tanwiru leer yi wasala di jokku ta'biru manasi wax yi ñi wax kullu kalamin bepp wax ja xana yabrusu daf na genn wa alayhi tawarna wax ja kiswatul khalbi wadduk khol allazi may wax ja xana barasa genn na minhu tukke ci xolu nit ki wa timit fu muy jëm moy ci xol moy bepp wax baana ya bang kay wax ci bir xol la joge te dang ko waddu mu and ak orma so ga wax rek nit ñi dañ ko deg man usina neena kun digalef leho di kanyal fi ta'biri si wax kep ka xamne yalla si bopam moko wax lo sa hadra balan ko wax lo koku fohimat degalef ko fi masami al khalqi sunnatu minni moy say wax ñeppay deg dañi deg de mara degalef ka ibaratuhu waxam wa julliyat feñalef ilehim jëm si ñom isaratuhu junjum moy mom si junju sax nit ñi dañi deg junjum rubbama barazati brina bu genne al haqa'iq moy mbir ya xamne ay deug deug la maksufatul anwar yun murji ak leer moy nit ki yenn say man nga wax nak haqa'iq yo xamne kenn wuru ko genné iza lam yu'zan laka sude digele fu la fiha si haqa'iq bil azhar si nga feñal ko kon soko feñal rek da ngay indi finna ndax amna yenn haqa'iq kenn wuru ko wax nitu nitu simple ibaratuhum sen wax ñom nit yalla yi ima ben li faydaani mu nek bëgg leer wajdin ak tiofel amna nit yalla bo xamne si wax sentiment rek lay wax la feen ci mom aw li qasd hidayati muridin wala sax nit yalla bo xamne day wax pour jiblu gindi mana ab talibé kon ñaari wax yi bokut ki day wax pour yeg yeg sentiment bu ñew ci mom ki di wax pour gindi ay talibé fa awalu ku ñëk moy ka xna day wax pour leer yi ñew ci mom koku halu salikina ñu ñoo yar melaw ñaanu dañu soobu ci yoon yalla wasani ñaaral bi moy ñaa xna ñom dañuy wax pour gindi talibé koku halu arbabil muknati moy borom daraja ya xamne wal mutahaqqiqina ñom dañu degg ci seen daraja kon nga xamne ñaari xet wax yi bokul ibaratu waxu nit yalla yi nak khutu li a'ilatin mustami'ina khutu moy dundu li a'ilatin mustami'ina fami way degli ndax walay salaka ded dila ñal yow nit ki ila ma anta dul la xamna akulun aji lek nga ko loho sawaja xam nga wax kenn duga lek mo dal lu bëgg wax rek moy nit yalla seen wax dafa mel na dundu fami ñu kay deglu yow wax ji amo ci dul la nga jëta jël dik jëfandiko mo dal mu misale ko comme lek rubbama abara marina bu nit ki waxe anil maqami si maqami nit yalla yi wala di netti nan hadraba nangam ak nangam amna fa man ka xana israfa dafa sepp rek alay sa hadraba mom egu sa hadraba dafa sepp am tay ngay dem dakar ka dem ba genn jam ñaaja rek wala nga genn te ngej sen lampe dakar yi di tak nga wagne ko ne dem na dakar xam nga ay gobir dakar mari na nak nit yalla ko xamne day wax ci hadra suñu borom ba fekk mom den ka
tout la sien rek mom egout ci dëkk bi manana dafa sien lampe yi di tak rek wala mu sien tout rek ñew di netali da fekk la da dess mo upp ci mom motax mu ne bari na kuy wax ci maqama yi da fekk mom dafa sepp rek hadraba egout wa rubbama habara bari na bu waxe anhu sa hadar suñu borom ba man wasala ilayhi ka jokku sa hadraba wa zalika lina mulbisun dafa lan kom ko gis mo ngi wax sa affaire maqam nit yalla yi ta yow xamoo kan ñaar ñi wax kan mo ci egg da amna koy wax ta fekk egg na amna ko xamne day wax rek ta fekk eggut legi yow talibé bi lolu day leunt ci yow ndax da ngay do xam kan mo ci nek ci deug kenn rek moy xamna ñaar ñi kenn mo nek ci deug ila ala sahib basira ku yalla may gis gis xol yow yaay xam kan mo ci nek ci deug ci ñaar ñu di wax ci wala hadraba ta kenn ki dafa sepp eggut kenn ki nak dem na ba egg لا ينبغي لجادو لسالك نيل اجي سوب طالب باهنا موم دافا سوب سي يوني ديالي دو جادو سوم ان يا عبد الرب مي واخ ان وارداته ليري واتي سي موم ولا ليري نيو سيو لولو بول كو واخ داخ لوتاخ دا تاخ شيطان نيك لا ولا nga dem bay wote sax ndax fayna zalika ne ko lolu yokul day khatchal amalaha sa jef fi qalbi sa khol day tax mana yoro ngol am sax la new du tok amati wayam nahu leg nak mu terala wujuda sidikhin amu deug ma rabbi andak sa borom legi sax fa ngay mujjé moy yow lu da ngay defati legi yalla du tax moy da ngay triser mo dakh gor gi na la la tamu dana bul talay yadaka sa loxo ila al aqs jëm ci japp min al khalaiq tukisi min defi bul nek ko xamna rek wa tollu da ngay talal solo xat jëm ci minde wala so demé bay talal solo xat timit jappal na yalla mo la jox ni ñu joxon la ilan tara lulu da nga gis yow nit ki na anal mu'tiya naka aji joxe fihim sa ñom mawlak moy sa borom wa iza kunta bo nekké kazarika kom ni fa xus man nga jël bis bo jappé ne yalla rek moy joxe te yow nga lor man nga lay jël waye so demé bay jël nak jappal na yalla mo la jox jaarale ko ci koku ما وافقك العلم تفك ما لا يو لولو دپوتك سا خم خم ربما برنا استحيا رس الحارف نيت يالا ان يرفع يكتي حاجته اجم الى المولى نيت يالا نيوم دي نيرو سخ دي نيان يالا سين بوروم لوتخ موي نيوم اتفاعا دانو دايلو بمسياته جوبر يالا فكيف لا يستحي نك لاي نياك روزي نك لاي نياك روزي يالا ان يرفعها mu yëkëtil la al khaliqa si mindeef yi say mbir te xam nga kuy rus yàlla kay mën nga kuku la ngay rus dem si mindeef di ko laaj isa iltabasa nam lëntina alayka si yow amraani ñaari mbir bis booy xalaat si sa bakkan ndax ma def wala ma def ma ñàkk baña def ñaari mbir di gaaral sa xol si sa xel fansur xoolal asxarahuma ba gën a diis si ñaari mbir yi ala naf si sa bakkan fattabiu nga topp ko bis booy sikk sàkk si ñaari mbir xolal mbir mu gëna metti ci bakkan bi da nga def ko ndax fa innahu naka day mbir tay mbir la yasqalu du dis alay hasi bakkan bi illa ma kana du la xna nek na haqqan di deug bakkan mom lu metti ci mom rek jappal na deug da min alamat ittiba' al hawa bokko na ci mandar ga yi wane na da nga top sa bakkan yow nit ci al musara'a moy ngay gawantu ila nawafil al khayrat jëm ci nafile yiwi wa takasulu ngay tayal an al qiyam walif di taxwe bi huquq al wajibati ci ak ya xamne dafa war nek ay farata yow mën nga nafile julli rak wa yow ñent rak rek julli orji de su jotté do ko julli lolu neena bokk na ci mandar gëna yow rek top sa bakkan khayit teunk na taati top ke bi aw bi anwa al awqat yalla dafa teung top gi ci ay xéetu waxtu kay la yamnaka ngir mu bañ la téré wujudu amuk anha walif at taswifu moy ak wajal wa wasih mu yatal alayka si yow al waxtu wi kay taqa laka ngir mu dessal dila ñal hasan cër hasan l'ikhtiyar cër top allima xamna mom yalla khillatan hudil ibadah new buru jami ila muamala jëm ci jëf top waaw jabo mu waral alayhim ci ñom wujuda taatihi am ñu top ko wasaqhum mangalen ilayhi jëm ci mom bis salasil ijaba ci ay seen wuyu
ما اي سين مانا نيوي سن برام عجب ربك عجب يمن ربك صبرم من قوم نيت ньо خانو يساقون دان لين مانغ الى الجنه جيمي لين سي الجنه بثلاثه سي اي سين با فر ني باج ما نيوم دون دم اوجب ورلنا عليك سي وجود خدمه امو نليغيل كمم يالا تا يوا ما اوجبه ورل عليك سي في الحقيقه وما اوجبه وما اوجبت فك يالا ورل عليك سي في الحقيقه إلا دخول الجنة مدخل الجنة يلا مرنا مو ورال غجامو كو فك لوم بغ رك ماي دوغال الجنة موتا مو سانت لا غجامو من استغرب من كان استغرب تمران كان ان ينقصه قتلك الله يا رب من شهوته شبان نخم وان يخرجه مو генك من وجود خفله يا مو سغانتم فقد اعجز فقد اعد احتجز neenu so japp ne yalla mun la genn ci sa banex yoyu kon yow su boba faqad i'tajaza yaangi lot lo qudratan ilahiyya katan yalla wa karata nakna allah yalla muqtadiran da jam katan ala kulli shay'in ci bepp mir rubbama waradat berina borotala abdulamu toña alayka si yow la ya'rifuka ngir muhammad la khadra manna nana daraje xewulam bihi dika ñen alayka si sa kaw man lam ya'rifuka khamr khadra ni'ami كاتونو خيولي بيو داني هاسي امو خيولي عرفا يالا دانا لا خاملو كاتونو خيولي يوي دا بوجود فقداني هيس امو سو نياك خيولي لا يدهسك دولا گلم لو واردات نعم واردات خيولي ان القيام ولف غا تخاوي دا بحقوق شكرك بحقوق شكرك دغ دغ غاي سانت صبرم اين ذلك نقولون مما يحبك مما يحط بك بوكنا سولاي واتشي من وجود خدرك سأموك سدرجة تمكنوا حلاوة الحواء جابنا رنيخ وبرنيخ من الخلب تكيز خلبي ومم داون جامر الله وضال بأجته لا يخرج الشهوة لا يخرج دجن الشهوة برنيخ من الخلب تكيز خلب إلا خوف دون غرقل مزعج أجتيت أو سوق ولا كفل مخلق باهن دلي قرتل ولا بلا جاغل كما لا يحب الحمل المسترق كم نكرا يالا نياك بغي جيفو بوكالي كذلك نكونو لا يحب القلب المسترق يالا بغور خلب كاي بوكالي الحمل المسترق جيف جي ني بوكالك يالا لا يقبل يالا دوك نان والقلب المسترق خلب بوكالي يالا موم لا يقبل عليه يالا دوك جبل انوار امنا اي لير يخنا اذن الله دل لنا ديغال في الوصول سي جوك wa anwarun amna ay leer yahna usila la hada nena dugal nena digal fi duqul suñu tab ci nit ki rubbama waradat alayka anwar murna bu yalla rotale ay leer se rubbama waradat murna bu rotale alayka si yow an anwaru ay leer wa wajadat ni fek ñom leer yi al khalba khalbi mahsuwan ñu fessel ko bi suwaril athari se ay jeexatu adina fartahalat ñu dadal la xass moy ñu wagneew ko min haythu nasada fasfan wacce won kan fare fe xadal xal ba ko so xol minal akhyari tukke so do di yalla yamla su ko rebe ñu fessel su xol bi bil ma'arif is xam yalla wal asrar ak sekre la tastabiu bul tawad yexuk minhu si yalla annawalu amgi bul tawad yexuk amuk leer walakin fi nak istabtah nga tawad min nafsika tukke so bop wujudal ikhbali amuk yalla han haqququn maana si ay aq wala huquqan say aq ngay fere ci awqati ci waxtu yi yimkuna jappan yimkuna dafna jappanal khadaahu nga fay ko way nak wa huququl awqati aq waxtu yi mom la yimkuna du jappanal khadaahu nga di ka fay is ngir lan ma min waqtin amul ben waqt yeredu bahan radna ila wallahi ludi yalla عليك ورمنا سيا في سوف بحق حق جديد بويس جديد ببيس وامر اكبر اكيد بد من فدل فكيف تقدينك غاي في في سوف حق غيره عقلنا وانت يو لم تخدي في حق الله حق يالا في سوحتوا ما فات لرويس من عمرك سدن لا حول لك منو كرام براس وما حصل لك la nga am ci sa dund min hu tukes lola la khimata la amul ben khayma ma ahbabta shay do sop dara yow nit ki ila kunta ludul nga nek abdan di jamul hol lo wadi ñal lola wota mom ya wo ta mom yalla
لا يحب بقول أن تكون عندك يوم نتكي عبدا دي جامد غيري ينين دنن